asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général kullu murid ci kilifteefu Serigne Mamour Seye Mbacké xalifa Serigne Ibrahima Fari Mbacké ak mboolem njabootug Serigne Ibrahima Fari Mbacké gi yëpp sëtub borom Daaru Mbacké bi di gaynek islam ko ci Touba di Serigne Abdoul Khadim Mbacké asadul islam mu leen di yëgal ak fàttali journée Cheikh Mat Bamba Khadim Rasoul bu mu baaxoo amal at mu jot ca mucc daan fàttali ko borom yërmaane kese ja jàmbaari islam borom jësi islam ja Serigne Saliou Mbacké mi ngi naan jàkk di ak Cheikh Mat Bamba Khadim Rasoul ca bis ba asadul islam di Serigne Abdoul Khadim Mbacké bindi ab kaamilu alquran daal di ko yóbbul Serigne Saliou Mbacké ca booba mu fekk ko ci ron xay ga ku tedd gi Serigne Saliou Mbacké ni ko nar a leer na yow Serigne Abdoul Khadim Mbacké am nga la mag ña wuti woon ca gànnaara ca moo di ngërëmal Serigne Touba bés boobu nag ñu na ma ko amal juróom benn fan ci korité ren nag Serigne Abdoul Khadim Mbacké asadul islam ni dafa jot ndigal ci Serigne bi ngir nin ko daan amale mu amuk soppeeku di ñaan nag bés ba bu nu ca yeggee ku nekk mën nga koo defee fa nga nekk ba yeneen jëmmi jamono ndax jamono jeeg tolluwaayam gay nekk islam gi di Serigne Abdoul Khadim Mbacké asadul islam ni nag bés ba kon maa ngi koy fàttali ñëpp bàyyiwuma kenn bàyyiwuma ñenn bàyyiwuma fenn moo xam mbokk yeeg xarit yi wóolëre yi ak dëkkandoo yeeg am du jàmm yi ak mbooleem taalibe yi ci réew mi ak yee ci bitim réew Serigne bi di ko fàttali itam mbooleem daara yi nga xam ne daana jàpp ci bés ba ci njàngum alquran mi ak xasida yi Serigne Abdoul Khadim Mbacké asadul islam ni nag maa ngi ñaan ci àdduna bi yàlla wàcc fi jàmm ak xéewal rawatina ci réew mii di Sénégal di ñaan itam suñu borom def ci nawet bi nawetub jàmm te berkeel di ñaan yàlla ci mbooleem xaajo yi lépp faju wakaanali bil abdali waxaadali takarruma